asalaamaaleykum yéen mbokk internaute Nassirou TV dikkati nañu waat pour seen revue de presse dañ koy door ak l'Observateur daal di titré à sa une gros scandale sur les mines. Des Indiens exploitaient frauduleusement des mines de manganèse à Kéniéba. 53 000 tonnes de minerais déjà exportées, le préjudice estimé à 19 milliards de francs CFA. waaye tamit li nga xamante ne moom mooy les résultats des investigations de la DIC et les liens présumés avec des terroristes. ICS menace de mort d'un fleuron de l'industrie, les 1000 emplois perdus et la dette de 200 milliards de francs CFA payés à l'État du Sénégal. wax na tamit ci li nga xamante ne moom mooy les audiences Sonko et les diplomates, le vrai du fou. ñu wax foofu naan ce n'est pas un dysfonctionnement organisationnel waaye fële tamit ca Mbodiène gis nañ ne foofu benn góor moo daal di rey nit daal di ko lakk. ñu wax ne foofu tamit benn casque de moto lañu daal di trouver sur le lieu du drame. les population bi daal ñoo ngi ci li nga xamante ne moom mooy njaaxare. ñoo yëg ko le soleil moom it daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy Eurobank du Sénégal, décryptage d'une opération 446 000 milliards de francs CFA moom daal lañ daal di mobiliser en 15 ans. Poser question lan moo tax li reste encore élevé. Seydina Ndiaye, économiste, sur l'utilité des eurobonds muy wax foofu naan loolu lépp mën na soulager li nga xamante ne moom mooy la dette. Le quotidien daal di dikk ak ki nga xamante ne moom mooy le député du peuple Guy Marius Sagna. moom tamit mu daal di wax foofu naan changé nañu président changé nañu li nga xamante ne moom mooy tamit premier ministre, mais système bu fi nekkoon moo fi nekkaat ba tey. La Tribune dikk ak ñun li nga xamante ne moom mooy polémique autour d'une date mooy li nga xamante ne moom mooy feetum tabaski. donc muy titré naan encore une tabaski à plusieurs vitesses. ñi nga xamante ne ñoom ñooy la coordination des musulmans du Sénégal ñoom nee nañu le 16 juin la ñuy daal di julli. ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy la CONACOC ñoom ñoo ngi naan le 17 la ñuy daal di julli. donc mun nañu jàpp ne ren dina am ñaari tabaski. foofu tamit wane nañu li nga xamante ne moom mooy photo Juan Branco muy désavoué ki nga xamante ne moom mooy Sonko ak Diomaye. muy titré muy wax foofu naan ceux qui ont commis les crimes sont toujours là. Celui qui a ordonné que la mort se répande a été en mesure de quitter le territoire et de jouir de son impunité. Comment Macky Sall a-t-il pu payer un jet privé? Point d'interrogation. Vous restez dans un système dominé par ceux qui hier vous réprimez et aujourd'hui continuent encore de vous exploiter. ñu ñëw ci les quotidiens moom it mu daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy ICS, industrie chimique du Sénégal, des acteurs déballent ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Ndiaye, ancien cadre des ICS. muy wax foofu naan ñi nga xamante ne moom mooy les ICS daal na amal 200 milliards de francs CFA au fisc. les ICS duñu fay li nga xamante ne moom mooy impôt sur le revenu, ni TVA, ni droit de douane, ni redevance minière. Le groupe indien Indorama contrôle les ICS avec 78% des actions. Sud Quotidien moom it daal di dikk ak ñun ci li nga xamante ne mooy feetum tabaski 2024 à double vitesse. muy wax foofu naan góorgóorlu ñoo ngi wut li nga xamante ne moom mooy xar tabaski. Malgré un approvisionnement jugé correct du marché par le ministre de l'Agriculture, gis nañ ne xar yi doyagul ba tey. pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy les góorgóorlu. À une huitaine de jours de la tabaski. Entre espoir et appréhension, il attend fébrilement l'arrivée des troupeaux ou Tchogal du Mali et de la Mauritanie pour casser les prix. Sous la coupole des moutons, d'élevage domestique au coût exorbitant pour sa poche trouée. Les échos daal di dikk ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy révélation au parti démocratique sénégalais ki nga xamante ne moom mooy Woré Sarr. muy wax foofu naan Woré n'a jamais été élue présidente des femmes.
Voilà, elle avait été nommée par Maître Wade après le départ de Awa Diop. Le bureau des femmes avec à sa tête Fatou Sow monté aujourd'hui. wax na tamit ci li nga xamante ne moom mooy décret de répartition des services de l'État entre la présidence et la primature. Presque pas de changement à la présidence. L'IGE, l'OFNAC, le COS Petrogaz, la Commission nationale du dialogue des territoires, ASMAR, la AR, le chef CHEDS, toujours logé au palais. La DESCOS, l'ANR, l'ANRAC, le service civique national transféré à la primature. Source A moom it daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy le siège de la direction générale de Dakar Dem Dikk sous branchement électrique frauduleux depuis de longues années. La Sénélec le plonge dans le noir. waaye tamit wax na ci li nga xamante ne moom mooy les révélations explosives, arrestation dans l'affaire des passeports diplomatiques, le cas Amadou Ba à l'APR, l'ex-député Boubacar Biaye sans langue de bois. L'As Quotidien mu dikk ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy la gestion du FOPICA est problématique. Oumi Regina Sambou, l'activiste artistique et culturelle, muy wax foofu naan le sport a tendance à phagocyter la culture et la jeunesse. On se demande si on a une vision culturelle. fii la ñuy yem ci li nga xamante ne moom mooy seen revue de presse yéen waa Nasirou TV di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.